malheureusement loolu dañ koy constater beaucoup puis man personnellement maa ngi commencé def ay présentation di wax nit ñi ñu farlu ci loolu parce que loolu lañu amal yàlla. dëgg la. S'il y a un seul voyage qu'on doit faire dans sa vie loolu la war a njëkkee. wallaahi. gis naa nag am na j'essaie de convaincre les gens ku ma xam gis na kii il peut dinaa convaincre. Il y a 2 ans sama benn xarit ñoo jàngandoo dama ko doon wax tout le temps kañ lañ dem parce que 2018 maa ngi sonn nit ñi sama xarit yëpp depuis 2018 maa ngi leen di soññ. am na ñu bëri ñu ma fekk si. macha allah je suis contente. parce que maa ngi en 2018 comme li ma la waxee man rek man maa demoon rek sama frère ak ñaari kii. ba 2021 man dong mën naa doon canadienne bu doon dem. tey 2021 après sama jëkkër topp ci après sama petite sœur topp ci. ba l'année dernière on était 10 canadiens ma am si fierté bu bari. te yaakaar naa ne dina gën a augmenter dina gën a aatu parce que ku ma gis koo xam ne am naa diggante waxtaan ak moom pour soññ ko dama koy def. donc comme je disais sama benn xarit en 2018 2024 moo ñëw ma ne ko waa dem umra ji wax naa la ko depuis 2018 mu ne ma man Fatou xamuma sax lu ma téye wallaahi soxna Jamila ma ne ko est-ce que confortable nga financièrement mu ne ma waaw est-ce que mën nga jël vacances sa liggéey mu ne ma waaw mais ne ko je vois que tu es enceinte lan moo la téye mu ne ma man Fatou xamuma sax lu ma téye ma ne ko seytaan rek mooy téye nit ñi ma ne ko na nga góorgóorlu année bii ñu dem wallaahi ñu ànd ak moom mu dem daaw rakkam la yónni fait que c'est comme ça quoi on essaie de rencontrer des gens wax leen yedd leen kii leen xool lan moo leen tënk wér gu yaram yàlla may la les moyens financiers bor ngeen amal yàlla loolu bor la wallaahi ndax ku ko yàlla jox nga am les moyens am physique am wër am mental am lépp defoo ko bu ëllëgee di nga ko la yokk yàlla suñu borom ndax ponk la de ponk lislaam la donc bor lay nekk waay bu leen yóbbu bor bu leen yóbbu ameel bor yàlla kooku si mën na naka def maa ngi soñu ñëpp nag ñu def ko incha allah di ko ñaanal ñëpp nag incha allah amiin yaa rabbal aalamiin mooy dëkk boo xam ne boo fa xasee ba teg tànk dootoo bëgg bàyyi neex na sell na billaahi li muy def ci yow dafay ëpp sax sa njot képp ku dem gisuma ku dem ba ne man bëggaatuma dem gisaguma ko ko maa ngi koy ñaanal ñëpp ñu ko mën maa ngi woo ñëpp ñu ñëw joindre agence bi maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi wax dëgg yàlla soxla nañu ñu jàpp ndax communauté surtout communauté canadienne bi communauté internationale bi sénégalais yi nekk fii c'est ça les sénégalais la communauté canadienne sénégalais yi nekk fii ñu ñëw ñu ànd ak ñun ñu won leen incha allah xam naa question bi ñuy jeexale mooy soxna Fatou Garko sa diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xol la nekk Jamila vivre naa ñaari expérience su ma toogee rawda ci rawda ba wallaahi azim xam naa ne waxtaan bi du mën a yegg tol waaye ñaari yoon wallaahi azim ange ñëw na di wax ak man fekk ma jàkkaarloog toog ci rawda bi ci mausolée ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saa yu ma demee seeti ko mu wan ma dara saa yu ma demee seeti ko mu wan ma dara xëy na temps bi daf ñu dul may ma expliquer lépp li ma fa gis ak liñ ma won même aj bi ma demee aj maa ngi dem aj juin 2022 novembre 2021 dama demoon umra man ak sama jëkkër ak kii bi yëpp ma ñëw toog ci rawda bi benn ange ñëw ne ma lan nga fiy def ma ne dama ñëw umra mu ne ñaata yoon nga ñëw umra ma ne ko ñëw naa 8 fois mu ne ma est-ce que def nga aj ma ne ko ajoguma ndax man dama xiiboon léegi nag xalaatuma woon sax def aj ndax dama ne woon buuxante bi sama dënn du ko attan mu ñëw ne ma lu tax defoo aj ma ne ko xëy na yàlla moo ma woowul mu ne ma nii ren dangay aji ndeysaan macha allah ma ne ko mu ne ma ren dangay aji ma ne ko incha allah wallaahi azim mu wax ma ko ñetti yoon daal di jóg disparaître
ñu ñibbisi si umra bi mel ne sama àllaaji ren de na aji de mun ma aj mu ne mel na ko ñoo ngi doog a jógi umra mel na ko xaw ma ndax ñu ngi jógi umra jógiwuñu ma waaye ren dañuy aji wax jooju nekk sama bopp bi di ma ko travailler te ren boobu noonu laa ko liggantee du dugg di génn mag sama jëkkër dugg di génn ba fekk yi fi kii la woon covid bi la woon ñu tëjoon màkk waaw tey doog a tijji waaw tey doog année bi muy doog a tijji yàlla dafay ak ay mbiram ñu ne woon 1 million de personnes rek la ñuy jël bu boole ma ci 1 million de personnes boobu macha allah ndax buxante bi bañ a metti ci man yàlla def ko ma ànd ak sama jëkkër ñu dem macha allah xéewal baa ngi foofu Jamila xéewal baa ngi foofu nga dem yaa Rasulullah jàkkaarloo mu ñaan ko mu nangul la ko ñaan yàlla mu nangul la ko wallaahi xéewal baa ngi foofu donc j'ai des liens très proches avec yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax li may woon foofu gisuma ko feneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen xam ne mënuñu ko wax ci télé vraiment jërëjëf soxna Fatou Gacko ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci nangu gi nga ñu nangul wax dëgg yàlla ci interview bi nga xam ne bëgg nañ ko def ak yow liñ ci jublu rek mooy gën a soññaan jullit ñi wal leen itam sa njàmbaar ndax ñu mel ni yow dañu nekk pour umma islam bi yëpp wallaahi ndax li ngay def vraiment yombul te itam gis nañ ci nga ànd ak li nga xam ne moom moo di yàllay kese ndax bi ñu xamanteeg léegi ñu ngi lay seetlu di déglu wax te yàlla may na ñu xam nit buñ la gisee li ñuy wax dañuy gis ne ci sa xol la nga koy jëlee ñu xam ne lii lu dëggu la ci yow te liggéey la boo xam ne itam yaa ki nga xam ne day def waqf yéen a yem kekk ci liggéey bi vraiment moo tax nag ñu ne woon nañ la wane pour nga gën a ñaaxaat yeneen mbokk jullit yi nga xam ne ay jigéen lañu te itam ñu ngi ñuy seetaan dëgg la xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo rek maa ngi remercier beaucoup sama Jamila waaw initiative bi rafet na parce que comme tu le disais léegi bi ñu xamante yàggul nga jël ma rek daal di ànd ak man di ma poser des questions maa ngi lay ñaanal yàlla année bi nga ànd amiin yaa rabbal aalamiin la yàlla boole ci woote bi incha allah amiin yaa rabb te maa ngi sonn ñëpp kuy musulman di sénégalais di canadien ici képp ku ko mën encore une fois moyen physique moyen financier spirituel yëpp maa ngi leen di soññ ngeen ñëw bu kenn yóbbu bor keroog sa bàmmeel maa ngi sonn ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun bokk ci liggéey bi ñu jàppale ñun ñëpp gën a yaatal communauté musulmane bi gën a yaatal groupe umra bi incha allah maa ngi woo ñëpp incha allah maa ngi woo ñëpp jërëjëf soxna Fatou Gacko ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa ne numéro boobu nga xam ne mooy daw ci suuf mooy numéro képp koo xam ne rek bëgg nga ko jot wala nga bëgg a ànd ak moom ngir defi sa umra wala sa aj incha allahu rabbi soo ko woowee dina la leeral te itam am nañ forfait yoo xam ne wax dëgg yàlla gis naa ne yu yomb la itam ci jullit ñi nga xam ne ñoo nekk fii kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon incha allah